بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم sañ na nekk intermédiaire diggante nit ñi moom ak yàlla bu fekkee ni waaw ci yan degré ak lan mooy différence wasita ak wasila di way sama wasila rek di wër fu ne di way sama wasila te yow ba léegi firee goo wasila dafa bari ku ni di way sama wasila fekk xàmmee goo wasila ak wasita foog nga xàmmee yooyu alwasatiya aussi lu koy indi ba ca salaatul wusta waaw yooyu yëpp mu nga fa xëy na suba nag peut-être xëy na ci wàllu Mansour ñu waxtaanee clinique yi clinique yi ñoo traité ruux yi ak yi ñoo traité bakkan yi ak yi ñoo traité xel yi ak xol yi yooyu clinique ak seen thérapeutie nu muy demee waaw ak lu tax ba yee ca des ñëw ñu seet waaye kon ki la jox julli jox la sangu farata jox la njàpp yëpp pour nga réparer donte sax bokkul woon ci clause bi waaye yàlla ko def ay genre dérogation yu mu def rekk pour dimbalee ko nit waaw lu tax nag yàlla waxin bu nga xam ni xëy na ñi xamul dañuy defe ni interrogation la yàlla def هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ñu ni yàlla laajul dafay confirmer waaw xool ni ndax nit am na lu ñëw ci dundam lu fekkul ma wax ko ba noppi waxul ndax daf ko confirmer ni ko amul lu ñëw ci sa dund te fekkul ma wax ko ba noppi kon lu manqué ci yow la mais manqué wul ci man waaw loolu tax inna xalaqna al insan min nutfatin amshaj nabtali fajaalnahu samian basiran kenn mësul gis loolu xam nga baatu ki tiim dugub ji ni la laax baa ngi yaay xam nag ki la tiim dugub ji jox la ko ni la am nga ne amu ne la am laax bi mooy inna xalaqna al insana min nutfatin amshaj ce qui veut dire li ñu war a defaree laax bi yépp mu ngi nii ci yow la aju mu des di dugub ci yow la aju mu di laax li des yow a nag yàlla du ko togg waaye itam yàlla bu joxeñee fa muy defari nit
germe boobu mu tudde nutfa xam nga yàlla foofu la commencé wax ak nit di ko tiim nutfa bi germe bi di ko wax ak moom mooy kii tiim dugub ji ni ko laax njaw nag des na xambin ba tax na nabtalihi fa la yëf ya nekk nag waaw xam nga sa doom boo ko amee ci kër gi la la war yëpp nga def ko ci moom te bu gan ñëwee du ko mën a defaral laax xam nga boobu it xëy na mën nga mer mais yow it foog ñu laaj la loo def ci moom mu tax baatu nabtalihi baatu yàq sa doom xam nga nit li koy jotele ak yàlla mooy moom dafa bëgg yàlla yàq ko te yàlla soxlawul yàq nit li mu soxla mooy defar nit te defar ba nag du neex moo tax mu commencé ci min nutfatin amshaj nabtalihi fa jaalnaahu samian basiran moo tax alsama la budd an yuaddiya ila natija walbasar la budd an yuaddiya ila natija gis nga booy déglu bis bu ne te déglu ba amul fu mu la mën a jëlee amul fu mu la mën a jëmee jaru ko booy gis bis bu ne te gis ba mënul am fu mu la jëlee am fu mu la yóbbu jaru ko waaye xool rek ak rafet pour wax la am na lu xam ne kenn soxlawul mu rafet mooy li dal sunu mbokku arab yi parce que ku nekk ak responsabilité mbokkul mooy li góor gi doon wax dama nettali leen ko ci ay waxtaan ci ñàkk dëppoo gi mu ñàkk dëppook sunu mbokku saoudien yi ci façon bi ñu defaraate jàkk yonent bi mu ne parce que du barab bu ñuy seetaan barab bu ñuy teewloo la fa nga war a teewloo nag boo fa mujjee di seetaan yépp yàqu mooy baat bi Cheikh Ahmed Tijani waxoon ñu yeggale jàkka ji mu ni ndax ñu nga fay julli ñu ni waaw mu ni jàkka pour lan la jàkka pour lan la du pour julli kon kay léegi li nit ñiy seetaan na ci des waaye ku ni damay tabax jàkka te ñëpp nga ciy julli li ñuy def ci jàkka yee yëpp ñoo ngi ko fay def kooku kay wàcc nga la ci des mooy la nit ñay seetaan nag et puis c'est tout moo tax nag yàlla soxlawul ku ni léng aha nga boo juree sa doom da ngay yàkkamti mu ni léng fu mu raw ñu naan ndeysaan dama diw jànga yow loolu nga yàkkamti mais yàlla moom soxlawul ku ni léng ndax du ko saf ndax nut fa baa tax أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو كم نينا لنج لجي
fa idan huwa léegi nee na léng moo tax xasimum mubin léegi dagg seen teg mën a ko dese parce que nee na léng fekk man gisuma léng gi maa ngay xool nutfa ba waaw moo tax nag yàlla pour mu mériter amaana boobule mu am yu mu wax ak moom am na loo xam ne kuñ ko waxal bala ngaa jëlati daa xalaat yàlla wax ak nit ko ndeysaan mënoon na wax ni sax yaa abdi wala mu ni yaa ibaadi waaye wóoragu ko wóoragul ndax jaamam la kayit yi mu nar a tudd kuñ ko tudd ci yow nga ne may jaamam ñu seetaat ko mu tax du tudd baatu sama jaam def ko ni yeb na aadama rek yow doomu aadama boobu nag mën na ko tudd mais bee wóoragul doomu aadama mu xool ko mu ni ko waat naa ci sama bopp waaw shahidat nafsi waat naa ci sama bopp seede na ma ni ku dul man du yàlla isaan boobu daal jar na lu ne waaw waat naa ci sama bopp it seede na ma ni ku dul man du yàlla waaye nag am naa lu ma jaaxal yàllaay wax de ni ku dul man du yàlla waaye nag am naa lu ma jaaxal yàllaay wax mu ni ko bokk na ci yi ma jaaxal mooy ku dee di gane si ngan gu gàtt ndax mbég xaj na fa ku dee di gane si ngan gu gàtt ndax mbég xaj na fa moom moo laaj boobu ni moo tax bu ngeen bégee damay jaaxle ndax maa ngi jàkkaarloog dee mu bëgg leen gane si ngan gu gàtt ndax mbég xaj na fi ñu ne ko waaw